asalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi siifur suñu sécurité nga dalee ak jàmm si vidéo bu bees bi ginnaaw bi nga xamante ne dëppoo woon nga ñu def benn vidéo wan la nan la nit ki wala pirateur bi nga xamante ne dafa soxla say mot de passe ak yooyu noonu nan lay dajalee si information yi nga xam ne moom la xam ci yow lu mel ne ak tur ak sant weeg yu mel noonu pour créer si ay mot de passe. ndax da nga gis koo xamante ne day def mot de passe lu mel ne turam wala lu mel ne numéro téléphone am wala yooyu ñu koy tere naan def ko wóorut ndax mën ne tànte fekk sa mot de passe nekk sa. tey dinañ la wan lu tax nga war a moytu yooyu. dina utiliser benn script bu tudd këpp pour mel na kuy wër benn Thierno xool ba xam ñaata mot de passe information yi ni jox programme bi moom la mën a créer. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. ñu ngi utiliser li ñu ko xewoon script bi ñu tudd këpp. programme bi moo nekk fii boo xoolee fii 9 file fichier moo fi nekk. nan la ñuy def léegi dañuy wër jàppal na dañuy wër wala dañoo bëgg ay mot de passe yu bari wala yoo xamante ne mën naa am Thierno koy utiliser si jox ko ay information rek ci programme bi dañ koy jox ay information yoo xam ne ci Thierno la aju. buñ taalee programme bi nii da ngay gis dalay laaj ki nga bëgg a am ay mot de passe am wala ki nga xamante ne moom nga bëgg a dajale ay mot de passe yu bari ci moom defal turam. comme exemple bu ma defee tur bi nii dalay laaj santam boo defee sant bi mu laaj ab dàkkantalam exemple wala beneen tur wuñ koy woowee rek mu laaj li boo xamee exemple date de naissance bi comme ni soo defee nii daan la bu dee am na benn partenaire ku mel ne soxna wala dara bu ko amee turam def ko fii dàkkantalam moom boo xamee date de naissance am def ko foofu. bu dee am na lu mel ne ay doom ak yooyu noonu nga def tur bi fii comme noonu ba léegi dàkkantal bi ak date de naissance bi. léegi fii mu ne la bu dee dafa yor benn pet benn rabu àll boo xam ne da koy yor ak yu mel noonu nga def ko fii exemple su ma defoon nii wala muus lu mel noonu su ma defee entrée te la laaj ndax dafa yor benn société boo ko yoree def ko fii boo entrée danaa la ki ngay wër wala ki nga xamante ne dangaa bëgg a dajale ay mot de passe bari peut-être dina si utiliser benn ndax am nga yeneen baat yoo utiliser lu mel noonu bu la neexee ngaa def oui comme boo ko defee nii mu ne la yan ngay dugal comme nga xool li nga xam ne dangay publier yu bari wala moom la bëgg comme su ma defoon lu mel ni ordinateur def nii comme xool na day siifal lu mel ni ay football bi loolu exemple ma def Barcelone def baat yi nga xam ne yaakaar naa da koo fonk bu baax daal da koy partage lu bari nga def entrée. mu ne ndax bu créer liste bi te nga bëgg ay caractère wala ay symbole nekk ci mu rax ko ci parce que nga def wi ndax nga bëgg mu def ay numéro ci tur yi comme bu créer woon mot de passe léegi bu defee lu mel ne Thierno mu dolli ci 1 wala 2 wala 3 boo d'accord nga def wi bu la neex nga def noonu. léegi mu ne la defal lead mode ndax da nga ko bëgg activer lead mode mooy comme bu dee A mu def ko lu mel ni 4 bu dee O bu dee tur am na lu mel ne O mu changé ko léegi def ko 0 ak lu mel noonu. boo defee nii gis information yi ñu ko jox rek créé na ci lu tolloog 19506 li nga xamante ne peut-être moom mën na koo def mot de passe comme fii si bee nekk nii créé wu na suñ ko ubbee nii. ubbeeku gis nga fu mu commencé caractères yi nga gis yi yëpp
information yi ñu ko jox génn ko ci gis nga jox ji lépp nen imaginer mën nañoo wër ci biir comme bu ma defoon THI gis nga mu jaxase ko gi Thierno bi yëpp yi nga ni muy doolee lettres yi xam na nga gis yoo xam ne def mot de passe léegi dolli ci lu mel ne symbole yi ni wala caractères yi yëpp te li wóorut moo tax ñu koy tere comme nañ def lu mel ne Diop ñu xool ko boo xoolee addi ni mu ko ci doole nii ak numéro yi ñu ko joxoon yëpp gis nga Thierno gi ni mu koy changé ak ni mu koy raxee fi mu toll ni information yi ñu ko jox rek lii lépp te la ko génne te bii bu ne mën naa nekk mot de passe ak gis nga ni muy jafee ñi ñëpp bu ne mën na see nekk mot de passe daas bi xam ne bu dee du jëmm nit ki mooy jël lii lépp di ko essayer par benn waaye am na fi ay programme yoo xamante ne moom lay jël di ko jéem a tànn day toog rek moo koy defaral lépp comme ni nga ko gisee ni kon lii moo tax wala lu mel nii moo tax ñu naan la information bu la jege lu mel ne comme sa tur wala sa sant wala sa turu soxna wala sa numéro téléphone date de naissance yu mel noonu pour nga def mot de passe gis nga liñ ko jox bëriwut te gis nga lii lépp génn na ci 19506 yoo xamante ne mën naa nekk ay mot de passe boo xoolee fii Diop gis nga Diop bi ni mu koy changé D gis nga I bi mu def ko 1 O bi mu def ko 0 P gi gis nga ni ñu changé gi 9 G bi mu def ko 9 ak yu mel noonu lii moo nekkoon vidéo bi bu dee neex na la wala bëgg nga keneen jariñu ci mën nga ko partager bu dee bëgg nga ñuy def vidéo yu mel noonu tamit mën nga koo def ci commentaire yi ñu ci bàyyi xel bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatulah